asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu Xudaama Xadim Mbàkkaañ brigade recherche moo di siyaare baax leen ñaanal jàmm ak xéwal li wax ne am na ndigal jóge ci sëriñ Amsatu Mbàkke jaar ci sëriñ Basiru Coro ñëw ci sëriñ Abdourahim ñëw ci sëriñ Mul Jóob ñu ni wax ni bépp élément boo xam ne bokk nga ci Xudaamal Xadim moo xam na ngay sol tani wala solo tani moo xam président nga moo xam ak élément nga ñu ngi soññ mboolem élément yi ñu soññ seen mboolem président yi ñu soññ seen élément yi ci suba 8h képp koo xam yor nga mën a xeex na nga ko indaale ci lim ci ngànnaay ndax am na lu war a def lu sëñ war a def loo ca lu sedd kon na ko ñëpp waajal ñoom ñëpp nañ ko waajal ñëpp nañ ko waajal waaw ñëpp nañ ko waajal suba 8h na fa fekk ñëpp wala 8h30 daal gën gaa naaj na fekk ñëpp ñëw ndax fii ni war a attaqué ji moom 8h30 daan fa départ dem kon ñoo ngi koy soññ ñëpp waaw di soññ presse bi itam nag xam naa du ñàkk ñu am ñu ci yónnee ay message waaye xam naa daal nañ ñëpp ñëw nañ ñëpp ñëw nañ ñëpp ñëw loolu la sëriñ bi joxe ndigal 8h30 na fekk ñëpp jërë ngeen jëf. man kay damaa dégg Moussa am rek moo ko dugal ci groupe bi rek daa do waaye ñaari maara yooyu santuloo ñu doon attaque ñu doon dox ci sëñ Tuubaa la ñu sëñ am sam suñ sooy bu doon wax ak ñu am sam sëñ Abdou doon waxal xama Ahmadou loolu ak xuma kan ñoo ñu dëkk ngaabu yooyu maara yooyu santuloo dañ nekk ñu doy waar ñooñu. képp koo xam ne da ngaa bëgg a dem te nekk Dakar waaw nga woo ma sama numéro incha allah. maa ngi bëgg képp koo xam si ni ab axlu sunna nga te sunna rek moo la ñor nga bàyyi xel ni docteur Mouhamed Ahmed Lo ak Cheikh Ibrahima Khalil Lo ak ñeneen ñu mel ni ñoom ñooñu waruñu leen bàyyi mukk ci ginnaaw di leen féete kanam dañ leen war a teg ci suñu kanam féete ci seen ginnaaw féete leen càmmoñ féete leen ndeyjoor féete leen ci kanam barakallahu fikum sa làmmiñ wala nga jóg foofa lii mooy waxi responsable boo xam ne dafa bëgg nit ñi ànd akuk dal kon loolu dama leen koy dénk di ko dénk sama bopp ñi nga xam ne ñoo taxaw nag fas yéene yàq sunu borom tabaraka wa taala mi ngi fi na ñépp ànd akuk dal bu leen kenn mën a xëcc jëme leen ci wax ju ñaaw wala jëf ju ñaaw bàyyil keneen muy wax ju ñaaw wala muy jëf ju ñaaw su fekkee loola mooy jikkoom waaye yow yàlla wool jikko bi la lislaam digal muy ànd ak dal téye sa làmmiñ waxuñu de ku la saaga fayul néewuñ ku la dóor fayul bul saagaante bul dóorante